andi ma scandale boobu noonu. man day xaw man dama xaw du ñuul sax kon it moom lii dama torop. aw xam naa lii yàlla du ak xeesal. aw mun naa lijjanti sa problème lii du si dara ah. aw daal di xeesal. loolu du si dara may xeesal ma ne lii yàlla diw daal ak diw la man loolu du si dara. ah lii daa ma gën a xam ne lii yàlla xeesal aw la taxu ñàkk jom ah uy ma fii aw la taxu ñàkk jom. mais kon du lijjanti sa problème taw bàyyi ma aw mën na ma bàyyi. li mu doon problème nag loo tax mu di ko lijjanti. baax na. lan moo la ba aw déglu ma lii law def ni bis baa ko bàyyi leen ala raw sax ñii lakk ba xam lii kase la mu am ci la ma laa wax. waaw baax na baax na. na kanam de gis nañ ko day waxam waxuma man xam nga laay bëgg a xam tey fan nañuy maraam yi tamit ci weeru koor bi tey dañoo war a génn nag lakk dëkk bi tuuti tax tey ñu am lu ñu añe tamit waaw nañ def loolu añaguñu tey dañoo war a loolu xam mu saf waaw tey moom génn yëngal ngay saan waaw kañ nañ dem génn dem doxantu ji xool yi paane ñu daje ay paa yu taxaw leen il fallait ñu jom si mbedd bi il la toll weeru koor il la sol yi yëre il xanaa bin jinde si mbeddem doon to si ay nit man yow ku lar bakku nga yow mënoo bàyyi ñun say wax waaw yow ku yabaate nga di ñaan nit am ñu jom si la noonu la toll ni weeru koor indi si sol yi yëre ndax moo si am xanaa du yëre il xanaa doon goor nday nag xale day lijjanti problème moom ñun duñu say morom say maraw la yow ma boo may la kër gi sama yaay koor du sayoon doo si lijjanti sama yoon a ngi si waaw dangaa tolloogul comme suñu génération dem leen ngeen bàyyi kii su ma la jëkkee. aw ma ñu ñëw war a wax aw ma ñu ñëw war a wax dara sax salaamaaleykum bàjjen ñoom Baye Diop ña ngi ñu invité guddi kër ñu maami la ñu invité kër ñoom ami leer na la yaa ko déglu bu baax a baax man maa ñu topp di ñu topp ba kër ñu maami ah loolu dina leer loolu moom dinaa ko lijjanti ji moom nday dangay toog loolu bàyyi mu sedd man de duma bàyyi mu sedd loolu moom dinañ ko lijjanti tey ndax ñii dama yaakaar ne dañ ñoo bëgg a rey xanaa booy seetaan man loolu manuma kaa xaar loolu moom manuma kaa xaar man day xeeti gaaruwaale yii ndey Kodou alma mileen boobu nekk foofu yow. kon dina fexe ba indi fi ma meneen xeesal rek a. gaaruwaale rek. gaaruwaale waaw d'accord moom diw laa yor de. diw yow ala xeesal. lii sa diw la xam naa woon ne li ala xeesal goon tam baa ko amee kii laa kaa jox. pour man de Baye daal mu ne dara rucci noonu. aw lii nga ko moom. pour man aak moom la nga teg kii moo ko moom diw gi moo la mag diw moonu maa diwoo yoonu ma sàmm nekku si yoonu ma dem a nekku si te digg naa li ma la wax dama la yónni dem naa ba mu ñëw merci. xamoon ak dëgg naa fit de maa ngi soog a comprendre mbir mi saa baay duwóoli daala laaxatu di ko duwoo man nag maa ngi soog a jëli ji waaw. aw la laa jëli. waaw aw te dama la yónni léegi moom laa ka. ma ne dama la yónni. daa ma yónni woon. waaw kay ñëw naa merci demal. bàyyi ak xeesal gis nga ak xeesal baa ko bàyyilee ala raw sax ñii lakk ba xam. waa Sénégal la moo tax ñu déglu fit. la ko ba xam jàmm la danga cere de baa fi cere dinaa ñàkk kaw toggal ñi xam baase. ba pare wu lekk ka aw. ma ne baa fi cere dinaa ñàkk kaw toggal ñi xam baase. ma ne ba pare wu lekk ka. ay cere lekk ka ba pare ba pare wu lekk ka aw mi xamante ne faa toog daal gaaruwaale. man li law gaaruwaale dama saful. ma ne demal toogal foofu daaw daal xaar demal aw.